Salam alaikum dalena jam Sud Dakar. Ñoo ngi 5 heures du matin yaa ngi nelaw sa néeg. Au même moment am na sàcc bu nekk ci biir salon bi di sàcc say bagages. Lii du ay gént réalité la. Tey dañoo ñëw pour ñu analyser ay images d'une caméra de surveillance pour que lu mel nii bañ leen a del. Nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu nag ñu ngi ñaan yéen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. salaamaaleykum mbokk yi donc lii appel à identification la waa nit ki nag dafa dugg ci kër gi vers les 4h58 parce que caméra bi dafa avance d'une heure de temps mais quand même kër gi am na sécurité quoi bu dee ne ci suuf la mais moom kër gi ci wet gi lay yéeg dem ba deuxième yëpp jël ci beneen ci kër gi commencé wàcc ci spatio bi di jaar ci fenêtre yi ñëw agsi ba niveau premier ci la dajjee fenêtre bi jàdd donc dugg ci première chambre bi ci la subtiliser téléphone madame jëlaale sac bi yebbi ko jël ci lim ciy jël ci la jëlaale kayitu oto bi maintenant li ngeen gis nii nag mooy bi mu duggee ci salle bi donc bi mu duggee ci salle bi ci la jëlee ordinateur portable bi ba pare jaar fi mu jaaroon yéegaat jaaraat ci kaw dem donc ku ñu dimbali rek à ce que ñu mën ko identifier incha allah tu seras récompensé donc le lendemain vers 9h localiser nañu téléphone bi vers Rufisque côté Brioche Dorée bi donc on compte sur vous tous am leen jàmm yéen ñëpp. Comme ni ñu ko gisandoowee affaire bi doy na waa trop waa ji nag jot na fee jël bagage yu bëri jël na fa nag benn ordinateur portable benn iPhone xaalis gu takku ak ay papier wu oto mbir mi nag mooy xewee fële sa Pikine et li ñu mën a constater ci mbir mi bu ci njëkk moo di balcon yi pour ñu bëri fenêtre balcon wala porte balcon soxlawu ñu koy tëj à clé mais loolu c'est une grosse erreur parce que léegi nii de plus en plus ñoo ngi gis ne gars yi anam bu ñu procéder mu di dañuy jël aisselle ngir yéeg bu mën a dugg seeni néeg wala seeni salle donc dee leen def très attention deuxième erreur bi mu di jël objet de valeur di ko bàyyi salle bi certes nag mu ngeen jàpp ne yéen a ngi seen kër yéen a ngi si sécurité waaye di leen bàyyi xel genre situation yi nii am na un objet de valeur yoo xamante ne soo ko exposé sa biir néeg wala sa biir kër loolu invitation la pour kii di sàcc certes nag mën nga sécuriser sa kër mais toujours del ñaaw njool parce que gars yi xeebuñu dara suñu amee occasion dañuy agir point positif bu ñu mën a tirer si li nii mu di appareil bi waa yi jël loolu nag permettre na ñu mën koo localiser fële sa Rufisque te it gëm naa ne dañuy yombala fu ñu mën koo jàpp. Vidéo bi nag c'est un avertissement sécurité dafa war a nekk une habitude quotidienne pour yéen bu leen yombalal ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko si ce ñu ngi wante ba beneen sur DK Dakar.